chaîne YouTube Asrar. mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare ñu ngi leen jaajëfal rawatina ñi topp ci YouTube bi ak ci TikTok bi ma leen di soññi bu baax yéen ñëpp ngeen maase abonné ci YouTube bi te mooy Asrar 313 TV Asrar 313 TV képp ku ko bind dana la indil suñu YouTube nga abonné ci nga xamante ne bépp vidéo bu ñu dugal ndax ñun heure suñu xëyee dañuy dugal ay vidéo yu am njariñ lool pour jàmm bi mën koo jariñoo lu jege 400 vidéo maa nga fa te yépp ci dundu ni doomu aadama bi lay wax bépp loo am feebar bu la dal njàqar loo am loo bëgg nopp loo bëgg kaaraange loo bëgg wàllum wërsëg loo bëgg bayre lépp maa nga foofu ak lu mën di doon ngeen dugg foofu di ko suivre bu baax su ko defee nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax tey nag dañ leen indil yoo xamante ni nit ñi dañ koo jëfandikoo ba gis ci ay résultats xam naa sax danañ defee vidéo yoo xam ne ñi koy jëfandikoo dañ ñëw fii toog di wax liñ ci xam waaye garab gi daal maa ngi koy conseillé bépp góor boo xamante ni dangaa néew kàttan fexeel ko am du sunguf du dara ndax sunguf gis nañ caaxaan yi ci nit ñiy def di def ba ay ngóor keng di def ay viagra di ci def te loolu ay caaxaan la dangay lor nit ki waaye fajoo ko jigéen ñi taxaw te mënuñoo am doom nan fexee jëfandikoo garab gii soo ko jëfandikoo yow bu dee jigéen juróomi bi jël kese nga ci jël insha allahu bu sa traitement di mat bu fekkee yàgg sa borom gi yéene nga fa sa doom mën nga am doom bu dee nag biir bu taq ndax day raxas sa biir raxas sa deret raxas sa lépp hémorroïde ndoxum sit lépp da koy faj même ki am ballonnement daf koy dindi ballonnement moom lu mu la sonal boo ci xëyee naan suba gi ndaxte ñetti waxtu rek nga ci naan boo ndékkee ba pare boo añee ba pare soo reeree ba pare bu la ballonnement sonaloon lool ba yow ni nga koy defee sax day xumb ngeen baal ma ci kàddu gi sax am na ñoo xam sax da leen di sonal ba da leen di ngelawloo waaye li benn fan dong boo ko ci naan mu dindi loolu kon nag ñu ngi leen koy conseillé ñëpp ngeen bàyyi ci xel balaa loolu bëri na ci xale yi ak góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne ngelaw seytaane def leen dugg seytaane de bëri na ñu muy solu képp koo gis muy bébbali lu bari lool signe la ci yoo xamante ni ngelaw seytaan daf ko dugg ku yaramam diis lu bari lool signe la ci ngelaw seytaan dafa nekk ci yow ku sa ndigg di metti lu bari signe la ci ngelaw seytaan dafa nekk ci yow kon nag signe yi bari na lool yoo xamante ni danga am ngelaw seytaane kon nag képp koo xam ne am na ko te ngelaw seytaane mën naa jur ci yow feebar yu baree bari lii nag du lu ñuy sangoo du lu ñuy def dara lu ñuy suuroo la bu fekkee ci warab dana ko dindi bu fekkee ci ngelaw seytaane dana ko dindi ginnaaw loolu nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg kaare gis nga ndomba gi bii man maa ko moom ndomba gi duma ko liggéey mukk di ko fekk di xaar kenn déedéet bii man maa ko moom man naa koy jëfandikoo bii ba ma dalee gëstu ba léegi gëstooguma kaaraange gi gu wére nii ndaxte bii boo ko amee bu fekkee ne nit dafa yóbbu sa tur ci ab sëriñ mu ne day bind pour liggéey la soo la tàmbalee liggéey da ngay sentir ci sa yaram dara boo sentiree ci sa yaram dara benn bi day ubbeeku nii day daal di ubbeeku nii nga tekk ndoom bi ko xool fekk bii mu ubbeeku nga defaat nii xaar rek nga defaat nii tëjaat lim defoon lépp day yàqu këpp waat ci kawam kon lii kenn waru koo caaxaane ni ngeen ko fexe am yi ñëpp kaaraange bu wér a wér moo nekk nii ñaareel bi lii tamit ci bayre lay dox deru bëy bu weex la képp kuy jaay surtout njaayum jigéen wala nga yor place moo xam ñi yor ay commerçant lan alimentation yeeg ñi jaay yeneen jigéen yeeg yépp lii lu ci baax la bayre bu wér la baax na kon yii lañ leen waxoon nañ leen ko présenté ngeen mën koo xam jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu